salaamaaleykum waa Sénégal salaamaaleykum waa àdduna ay ci ñu ngi leen di bëggee di leen nuyu yéen waa Pikine tey ñu ngi fii Pikine Alassane Djigo war a ñëw jàkkaarloo ki nga xamante ni mooy président Thiapathioly Boy Niang war a def open press am fii Pikine Alassane Djigo donc tey ñu war ko laaj lan la Boy Niang indi at lan la Boy Niang war a préparer lambam at Boy Niang nan la war a indi bisu stade donc ñu laaj ko démb Thiapathioly nuyu nañ la. maa leen di fay bu baax. ci loo nekk bàyyi ngi si jàmm. waaw ñu ngi sant bu baax. waa dañu la bëggoon laaj démb jàkkaarloo beeg Boy Niang bi lu waral Boy Niang ñëwul. non nekkoon ci ay xat-xat rek nekkoon fu xaw a sori le temps que muy yegg si fekk na face à face bi jeex loolu la rek. ok donc ñu bari nag dañoo jàppoon ni open press bi moo gën a tax ñëwul mais bu fekkoon ay xat-xat la waaw xel mën na ko nangu donc ñu bëggoon xam tey open press bi naka ngeen koy préparer at naka ngeen koy dundee. waaw waajal nañ comme ni ñu ko doon waajalee open press moom yaakaar naa nekkul lu bees si ñun donc préparé nañ ko comme ni ñu ko doon préparé. ngeen invité ay ndaanaan. waaw invité champion Pikine yi magu Pikine yi autorité yëpp ñu ñëw incha allah Boy Niang def li mu war a def mu neexee yàlla ñu waajal la première. incha allah donc ñu lay laaj aussi Boy Niang lan la war a indi bisu làmb ja at naka la koy préparé. mooy xale li war a dem ci làmb yëpp moo koy def incha allah gaa yëpp nañ toog seetaan. d'accord donc tey ñu la doon laaj Boy Niang moom. at ci instant bii nii ci moment bii ñu toll mi ngi fan mi ngi Pikine wala mi ngi fan. waaw Boy Niang mu ngi Sénégal. mu ngi Sénégal waaw mu ngi Sénégal. mu ngi Sénégal. ok ba tey ñu ngi noonu ànd ak ki nga xamante ni mooy président wu Thiapathioly donc ñu koy laaj moom tamit naka lay dundee at président bi mu nekk at li mu nekk at mbooloo bi mu jiite naka nga koy dundee yow président wu Thiapathioly. waaw ñun famille lañ ñun moom ñoo bokk ndey ñoo bokk baay donc ni ko comme ni ñu doon dundee noonu la ñuy dundee rek mooy seq ak ñëpp jàmm. ku nekk nga jox ko cëram parce que jiite taxul nga moom nit ñi jiite taxul nga raw leen dafa fekk ne ay melentaan sax bu ñuy dox dina am bu jiitu donc ñu àndandoo ko noonu rek bokk ndey bokk baay. donc ça fait combien d'années yaa ngi ànd ak Boy Niang. bon Boy Niang depuis xale parce que suñu yaay yi ñoo doon ànd. ba ñun ñu ñëw continuer loolu avant làmb la làmb ji ñëw ñu jàppale ko comme frère la nekk ci yoonam war a dimbale ay waajuram ñun ñu ñëw jàppale ko pour mu réussir loolu. d'accord en tant que président lan ngay conseiller supporters yi. waaw ñu ñëw ci dal. surtout waa Guédiawaye di leen wax ñu ñëw ci dal jàmm ak salaam ñu ñëw ci jàmm ñu daan leen ci jàmm ñu ñibbi ci jàmm incha allah. ok merci beaucoup ba tey ñu ànd ak Senewood TV ànd ak ñi nga xamante ni mooy waa staff Boy Niang ñu ngi fii stade Alassane Djigo donc ñu ne leen ci kanam mooy dàkk lii xew léegi nee naa la lu dof lépp xajul ci nag li alamatu bëggee nañ la. waaw maa ngi leen di bëggee yéen it waa chute bi. ba yaa ngi am jàmm. maa ngi sant yàlla di sant si. yaa ngi préparé wu bisu tey Boy Niang tey bii nga xamante ni mooy open press bi. waaw ñu ngi ci wàccaay gi te xam naa ne jekki nañ dañuy xaar mbër mi ñëw rek activité yu mu war a def yëpp mu def ko ñu nekk. waaw mais sooy bu ñu laaj la tey yow at Boy Niang depuis kañ la. waaw man ak Boy Niang depuis Mbapat la woon. depuis Mbapat waaw ci daayira Serigne Afia bi mu daan ñëw daan nekk ci daayira bi. daayira bi la bokkoon ci la daan ñëw tout le temps chaque jeudi da daan ñëw di aye. di def lépp bu màggal jotee sax dañu daan jox ay nag ak lépp ba nii day jàpp ci bisi waaw boobu la woon. mais ba tey ñu daal di ñëw fas yéene jàkkaarloo yéen ñi nga xamante ni yéenay waa staffu Boy Niang ñu ne leen tey Boy Niang dafa am open press ñu ne leen yan daanaan ngeen fas yéene jàkkaarloo tey ak ñan ngeen invité ci bisu open press bu Boy Niang. waaw tey open press bi invité nañ waa Pikine yëpp Eumeu Sène dina fi ñëw ñoom Sokh ak ñoom Ama ñëpp dinañ fi ñëw maanaam képp kuy dund Pikine 200% 100% Pikine ñëpp nga juddoo fi yaroo fi màggee fi deretu Pikine di daw sa yaram yow la ñuy woo. mais combat bi lan nga ciy conseillé at ñi nga xamante ni ñoo fas yéene départ jóge seen kër ñëw stade lan nga leen war a conseillé bu bis baax. waaw bis ba dama leen di ñaan ñoom ñëpp ñëw ci dal ñëw ci jàmm ak salaam ndax suñu mbër jàmm la woote non à la violence di ko woote ci ñun rawatina waa Balla Gaye nan ñëw ci jàmm ak salaam parce que làmb bu defarul rek warul yàq nan ñëw ci jàmm ñu daan ko ci jàmm mu ñibbi ci jàmm ci kàttanu yàlla. léegi nag confiance bi ngeen indi yéen supporters yi yéen staff bi est-ce que dëggantaan Boy Niang confiance boobu la indi ci làmb ji. non moom xale la xam na li mu war a def sax xam na li koy may ndam te mi ngi ci te ci kàttanu yàlla bu ñu ci egg jàmm ci bis ba di nga xam ni confiance bi da di xale rek da di xale xam nga xale bu tolloo fu mu war a toll xam ni ki muy bëreel moom mën na ko te mën na ko daan dina am confiance. gars yi dañu ne instant bi moom daanaan lañ ko gën a jox moom jox nañ ko victoire waa Pikine. waaw mais waa Guédiawaye nag nee nañ duñu bàyyi mu sedd de. waaw dañuy sant yàlla ci côté boobu. parce que daanaka koo ci laaj rek danaan Balla man ci waa Guédiawaye ñu ngi wax nag wax ji bari na lool. waaye ci kàttanu yàlla le premier dina xam ne Thiapathioly bee fi ne. tey di la jaaxal loolu mu daan rakk ba pare ñëwaat bëgg a daan mag noo ko gisee loolu noo koy dundee. waaw mais loolu du dara loolu làmb la rek
lamb la rek nit daan na fi rak daan fi mag daan fi jarbaat lamb demee noonu maa la ko wax lu ne mën naa ne kon daal gëm nga ni Boy Niang daal gëm nañ day lemaat ci kàttanu yàlla dinaa ko duma daan ko jéggi ko woon ko ginnaaw ayca ba tey ñu ngi noonu ànd ak càppaacoli bu staffu Boy Niang ñu koy wax sëñ son yi bu ba tey nee naa la càppaacoli bi moom mi ngi noonu càppaacoli doon na baayam jaanam wàcc na donc ñu daal di continuer waat ànd ak waa Senewood TV ay ci ñu ngi taxaw ak ki nga xamante ni tey boo ne Pikine ne moom daa ne Pikine boo ne Café Touba ne Modou Café VIP bu Pikine doomu ndey Boy Niang di kolewu Boy Niang di dallu Boy Niang di yëre Boy Niang di casquette du Boy Niang Modou nuyu nañ la. waaw maa ngi leen di fay di nuyu mbokk internet yi di nuyu waa Pikine yëpp di leen ñaanal jàmm ak xéwal. Modou si loo nekk. maa ngi sant Serigne Bamba ak di waajal bis bi tey open press bi suñ ci jugee dem daan Balla Gaye le premier incha allah rabbi ñëw Pikine feete ko ci kàttanu yàlla. mais xanaa boobaa moom da ñuy may café rek. waaw su boobaa gratuit lay doon. xam nga tey sax sama rakk njaxas café dafay ñëw. ndeysaan njaxas ne ma Modou tey doo indi dara ci café maa fi indi. maa indi jox gars yi. ndeysaan donc tey ñu ngi nii ànd ak Modou VIP café di doomu ndey Boy Niang di koo xamante ni tey képp kuy naan café Touba tey da ngay ñëw jàkkaarloog moom mu daal lay teral moom ak njaxas doomu ndeyam ñu ngi nii jàkkaarloog waa Pikine te ñu ànd ak waa Senewood TV ba tey ñu ne la Modou lan nga wax Boy Niang at combat bi nii Boy Niang dëgg man bientôt combat boobu nan nga koy dundee sa diggante yaak Boy Niang combat bi teel na ci Boy Niang wala teelul lan ngay conseiller supporters yi at Boy Niang. non combat bi teelul combat bi amul dara lu ñuy conseiller Boy Niang combat bi amul lu ñu ciy conseiller Boy Niang kenn du ko conseiller dara combat bi Boy Niang xam na li mu amel waa Pikine da leen a dig da leen amel bor boog laa bëgg a wax combat bi Boy Niang xam na li ko ciy xaar combat bi suñu bakkan lañ ci teg jeexal la combat bi amul dara lu ñu ciy conseillé Boy Niang ci kàttanu yàlla ñun suñu mbëri yabunu Boy Niang ku ko xool xam ne yabul ay supporter am mi ngi entraîné Boy Niang taalul ay climam rek nekk ci saalam di jouer play di nax say supporter loolu Boy Niang defu ko Boy Niang yabunu ñun suñu xol dafa sedd parce que bi ñu ko gisee man bi ma ko mujjee gis état de forme yi sax ma xol dafa sedd combat bii nag waa Pikine moo la jaral. kon gëm nga ni Boy Niang état bi mu indi daal war naa mën a convaincre waa Pikine. ci kàttanu suñu borom incha allah rabi noonu yàlla lafal cat rek. waaw noonu yàlla lafal cat te musul ci seytaane. léegi nag lan ngay wax 200% waa Pikine 200% yi lan nga leen di wax ñoom ñëpp ñu ñëw stade mais bu waa Pikine ñëpp ñëwee Guédiawaye est-ce que dinañ dugg stade gars yi. non 200% pare nañ parce que actuellement nii boo demee ODK waa Pikine rek ñoo jënd ticket yi instant yii. ODK boo fa demee waa Pikine kese ñoo jënd ticket yi man li ma nit jox ci xaalis ma jënd ko ticket rek ma xeesal na stade bi. dëgg neexul ba tey ñu ne la léegi lan ngay conseiller supporters yi bu ñëwee jouru lamb ja. non supporters yi xam mën nañ seen bor supporters yi suñu ñëwee waa Pikine ku ñu xam ne leen mën a sañse xale yi jigéen dañuy takk sëfa yi takk seen i lonet xale yi góor takk seen i dàll basket Boy Niang nekk ci suuf yëngal bàkku ambiance ñu daan kan gi jël bu leer nañ bëriloo ko ba mu sonn corrigé ko jàngal ko bëri suñu paree door ko daan door allez merci beaucoup avec Senewood TV kontaan nañ trop si li nga xamante ni mooy open press baa ngi nii di tàmbali yéen ñi nga bëgg a seetaan tapé leen Senewood TV ngeen am ko en direct avec VITO avec sama cameraman Mr Lai allez merci beaucoup Lai